PDS abonneel gaaw ci sa chaîne bi. Ablaye Wade moo gagné Abdou Diouf ci atum 2000 ba 2012 kenn ku nekk xam na ni Ablaye Wade moo nekkoon ci boppu nguur gi fi nu toll nii Ablaye Wade moom bi mu bàyyee gouvernement bi daanu waa Macky Sall ñëw daaneel ko doomam ci boppam di Karim Wade président Macky Sall ci boppam daf ko topp ne ko daf ko yóbbu CREI tout simplement pour dem na sax ba tëj ko far ndax ay milliards yu bari yoo xam ni am nañu ne plus de 180 milliards yoo xam ni kii di Karim Wade daf ko daal di luubal waa loola moo taxoon PDS ak tamit parti bi di APR mënatuñ woon a juboo ñu ne déete waaye ñu dem ba ci élection yi waa PDS joxañ waa APR ne leen am na ci koo xam ne kii da ngeen a corrompre conseil constitutionnel créé na tax dañu bëgg a créer benn mbootaayu député yoo xam ne dañuy dem def ay recherche def ay xool ba xam ñooñu magistrat yooyu dañ leen corrompre wala déet loolu waa PDS a ko def jëmale ko ci waa APR yàggugul barki Dembo Ndiaye kon tey buñ demee ba bëgg a booloo pour am doole pour attaquer gars yi dañ leen a bëgg a daaneel nit da ngay xalaat mais ñoom comme xaj ak muus daawuñu laalante loolu nag Ousmane Sonko xam na ko gouvernement Diomaye bi xam nañ ko léegi nag moo tax amatuñu sañ-sañu toog amatuñu sañ-sañu yendal wala ñuy xëyal fokk ñu dugg ci àll bi waxtaan ak nit ñi ci les coins les recoins les plus reculés du Sénégal parce que élection yi ñu jëm élection yu am solo lay doon ndax am na ci département yoo xam ni gars yi boofu nañ fa te fokk ñu dem boppi leen ñu génn ci biti kon Ousmane Sonko li mu def ci politique la ñu nekk politique nag lambi golo la kenn ku nekk da ngay xool nooy naxe sa morom kenn ku nekk da ngay xool nooy toje sa bopp janax donc c'est à saluer parce que réflexion politique bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko mais pourquoi mu am ko parce que wax naa ne mag du fat ci ndab ñaar yoon kon tey tamit dañ leen a war leen war goo xam ne Ousmane Sonko ñu baree bari ci bayreem ci la ñuy duggee ci assemblée nationale gannaaw bi ñu firi seenu donc mel na neen kon loolu ñoom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci tegu yeneen parti yi nga xamee ne ñoom ci seen naturellement Pastef la ñuy bañ a gis te Pastef barki démb Njaay la juddu nee nag damaa bëgg indi rupture li fi amoon démb barki démb dootu fi amati waa léegi kon kay bu nee damaa bëgg a dem ak sama bopp ku am fit wala nga am fulla wala nga yaakaar sa mbooloo demal def ni Ousmane Sonko affaire bi jërul xuloo Ousmane Sonko xëy na am na base électorale boo xam ne bii fidèle nañu ci moom beneen parti boo gis mu wut langoon a bëgg parti yóbbaale ma wala parti car rapide yooyu la mais su leen neexee ñoom mën nañoo tiit mais Ousmane Sonko moom ci boppam tiitul ndax gëm na yàlla am na mbooloo ku bëgg a yaakaar nag ne Sénégal bëgg nañ la da ngay dem ci làmb ji sumee ku bëre ba noppi dem ak sa jibu bopp te am na parti yoo xam ne ñoo ko sosoon tey su yàlla di la si waat seen jëmb daañu rus lool ndax am na ci parti yoo xam ne yi ba ñu daanoo ngeen baal ma excusez-moi ba ñu daanoo ci politique ba léegi ci yóbbaale ma rek la ñu doon ba ñu daanoo jóge ci pouvoir ba léegi dañ leen di yóbbaale am na ci parti yoo xam ni parti télécentre la yoo xam ni langaamu googu nag du doxal Sénégal du doxal démocratie il faut que les Sénégalais prennent leurs responsabilités ba nga xam ni parti yi nga xamee ne ay ñaari nit ñetti nit ñooy créer seen benn mouvement kuy dem yóbbaale leen kuy falaale leen loolu politique de profession mais dañ koy defar pour bâtir la cité loolu mooy Sonko li nga xam ne moom la bëgg ak waa Pastef parce que nag Pastef 2014 bii rek ak ay 2016 ak yu demee noonu bi ñu doog a fekk di doog a juddu lu nekk mbugal mu nekk teg nañ leen ko dàq Ousmane Sonko ci inspection du ma ko faral di bañal di wax ñu singali ko rey ay militant dugal ko kaso dugal ay mbokkam ci kaso bi ci wàllu politique loolu lépp nag bu demee kon ba taxaw tey ñu def 14e législature bi ñu génn ñu baree bari bootu ci gannaaw mu yóbbaale ñu baree bari ban demee bay def seen groupe parlementaire ñu war Ousmane Sonko war waa Pastef il est tout à fait temps que ñoom ñu retourné waat xoolal seen bopp demal seen bopp lamb ji ku yaakaar sa doole da ngay dem bëreeli sa bopp mais coalition yi ngeen xam ne def nañ ko benn objectif dong la gars yi bëgg mooy li Ousmane Sonko samp ak ñoom Diomaye ñu simpi ko parce que wane nañ couleur yi ba ñu leen waxee ne conseil kii bi HCCT bi ñu lànk conseil économique social environnemental ñu lànk indi fa projet boo xam jëmale ci budget bi ñu lànk bu noppi bëgg a daaneel gouvernement bi Dakar nag wolof nee nañ du saf ñaari yoon am na ñoo xam ne ku ko yàbbi ba pare ñëw di ko sampaat yaa ngi def erreur donc par conséquent ñëpp war nañ cee jàpp ba nga xamee ne Ousmane Sonko lii mu def mooy mbër te mooy rupture te ku bëgg a dem ci làmbu ji da ngay dem ak sa doole bopp loolu kon mënuñu lu dul apprécier ba noppi nag tàcc ko à deux mais ci courage politique boobu nga xam ne encore une fois Ousmane Sonko jëlaat na ko tout simplement pour wane couleur yi te xam ne tam làmbu ji ko wóolu sa bopp da nga ciy dem ak sa bopp te yaakaar naa ne ñi faloon ñoom Diomaye ba Diomaye am programme boo xam ne bi moom lañ bëgg a suqalee Sénégal jubbanti jubal lépp nekk lu leer ña ko faloon daañu delluwaat carte yi ci urne yi falaat ko ba mu am majorité ngir mu mën a gouverner parce que sinon du mën a gouverner
lu mu fi def tamit gars yi dañ koy féqatal loolu nag defe naa ne ab yóbbante la. beneen bi ci tegu ci alliance yi léegi nag loolu ci waa waa Pastef la ngeen baal ma ak alliance yi alliance contre nature la. am na sax ay taskatu xabaar yu ci bind ne lii moom kenn foogu ko woon parce que bépp kaddu boo xam bi jëm na ci politique pour féqatal waa APR waa PDS def nañ leen ko te fii nu toll nii dañoo mujjaat jubóowaat kon nag le président Lamine Gueye waxoon ne politique du ëmb day xëy rek wasin ñoo ngi koy door a gëm te nag am na ñoo xam ni ñoom bu naree ñaaw rek ñu dem bokkati ji fenn te parti boo xam ne bi yow leader bi nga xam ne moom nga yaakaar ne moom moo la war a jiite tegul tànkam ci réew mi dafay gouverner par procuration lu muy wax day yónni ay nit ñooñu dem di jàppante ak ñoo xam ne ñoom la ñoon xeexal barki démb jiiñ leen fii ay corruption ne dañoo corrompre les magistrats tey ji ñu toogaat nangam ak nangam ñu jàpp seen leader dugal ko ci kaso bi ñoomu nee na nag ñoom libéraux yooyu del si waat nag ne dañuy ànd kon dañuy wax ne am na loolu bu amee da ngay xool démb noonu démb ya bu nu bëggee tey am na lu ko sabab te kon yaakaar naa ni loolu war naa jox benn aperçu ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ñu taxawaat bu baax a baax xoolaat seen bopp ba xam ñii ñuy jàkkaarloo ñoom ñooy ñan. par conséquent fii réew mi toll ci ay jafe-jafe ak liñ fi fekk ci ay jafe-jafe ak ay tooxi doona yoo xam ne kenn mënu ko tudd heureusement que petit à petit l'oiseau fait son nid ñi ngi tàmbali pôle bi nga xam ne moo di pôle judiciaire financier bi li ñu war a liggéey ñoom ñoo ngi koy liggéey par conséquent jaadu na tey képp ku mën a doon koo xam ne kii Pastef ñor na la képp koo xam ne kii soppi réew mi ci fànn boo xam ne bii dafa am rupture totale ba li fi amoon démb ak barki démb ba ñu fi amati war ngaa mën a taxaw ba nga xam ne kat alliance kii di door a juddu mel na baxaw buy door a sax am na lu ko sabab mais su fekkoonte ne réew mi leen ñor képp parce que ñoom seen slogan leen la nañ fi taxaw attaqué gars yi jëlee ñu fi ji nga xam ne xamuñu dara loolu mooy waxe lan waa léegi ñoom lu leen fi jëlee ñoom bu xanaa kon bu ñu xamoon dara ñoom lu ñu fi jóge affaire bi nekkul ci xam dara ak bañ a xam dara affaire bi c'est une question de leadership boo xam ne boo ko amee mën nga diriger avec une équipe gouverner lu yomb la boo amee am nga conseil yu baax am ñu wër sa ndomba di la toppatoo di xam fi ñuy teg seen tànk li ci des question de gestion la état loolu moom moo koy yore waaye nag alliance yi nga xam ne moo am képp ku yaakaar ne dañuy def alliance simplement pour le pays nax nga sa bopp